tok ak grand mamaki di kenn ci abi bulay daj lune nak ci mom bima fi ñewé jël ci ko rek dafa gëreum ñu bari mais daf ma sitel touram ginaaw bi lune yo di la massaw di la jallé nu bok bëggono xam sé digënté ak abi bulay merci beaucoup ganaw buñu santé yalla ba nopi jullu ci yonentou bu tedd bi san suñuy wayjur di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaanal abi bulay yalla na yermande suñu borom wacc ci kawam yalla nako sayidina muhammad tel yalla nako serigne fallu mbake mi bëggalon bopam terul ko bopam munu ñoo wax ci mom petit ba grand autorité pikini duma ne sax pikini mom ginaaw gennu aduna jil balde junior man nak tay limay wax bu koy tibbe sama xol budé président Macky Sall mi ngi may dégg man dama sonn ci Macky Sall dama dag lu nekk ci Macky Sall dama liggéey lu nekk président Macky Sall Habibou Lay lu ma sa xewlé campagne lu mënte am ñew na taxawuma wote won na fi ci télé bi ñu ñew waye gisuma ko président Macky Sall lay wax dama koy ñaan jëm sayidina Muhammad su fekke mën na né yaay Habibou Lay la bëgg mu am fu mu dëkk ginnaw bu ki nga xamni mom moy Rama Macky di wolere Gil Balde Junior sako ci président de la République ngir mu may dekkou way ki nga xamni mom moy wajurum bu jigen ci la doomu tion sek bi wala sek dal di defati mani Habibou Lay keur tbarakallah jerejeuf wala sek jerejeuf wali sek mayna yaayu Habibou Lay keur barkal la jerejeuf jerejeuf wali wali sek mayna yaayu Habibou Lay keur tbarakal